hôpital Le Dantec ci teewaayu mbokk xarit ak am di jàmm ka fi nekkoon doomu médiateur de la république di Alioune Badara Cissé ca réewum Amérique lañ ko faatee tey jii lañu ko jébbal boromam ca Touba Mbacké ay coppite ci secteur bi yor lu jëm ci wàllum ndox mi ci kaw gi kuréel gi lëkkale ñu yore forage wala ñu ca yëngu amal nañu am ndaje ca diwaandu Njàmbur def taxaw seetlu ci coppite ya la ñu gis mooy ak lajj moo ca ëpp bokk na ca la ko waral jafe-jafe yi mu jur hôpital général Grand Yoff soppi naaw turam hôpital Idrissa Pouye lañu ko dippee Idrissa Pouye bokk nag ñi taxawal bërëb bu fajukaay boobile bi ñu doon amal xew-xew bi ña ko teewe woon di yëngu ci wàllum wér-gu-yaram ka ca bopp ba di seen jëwriñ moom professeur Idrissa Pouye moom lañu dippee hôpital ba nu koy indiwaat nag niñ ko waxee am na ay unité yu bees yu ñu fa def bokk na ci lu jëm ci wàllum cardiologie di jàngoroy xol ak itam yokkute yuñ ca amal gàmmu bu Medina Baye jàpp nañ ko weeru novembre ñuy yëngatu nag ci commission d'organisation bi ànd ak jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi def nañu seenub ndaje wax seeni jafe-jafe ak seeni njàqare jëwriñ bi ñu dénk wàllum biir réew mi di Aly Ngouille Ndiaye dalal seeni xel li ci yéeni kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye ngeen taaxirlu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci télévision Futurs Médias ziar leen ci aljuma ji mbokk yi xibaaru diggu bëccëg yi dañu koy doore ak benn woto ab accident la transport en commun la di woto buy yëngatu ci wàllum dem beeg dikk bi dafa dëpp nag ci RN1 bi ña ca ñàkkagun seen bakkan ñaari doomu aadama la juróom-benn yi am ci ay gaañu gaañu yu metti fukk ak ñeent am ci gaañu gaañu yemamaay accident bi nag mi ngi am bi suuf seddee ca Kër Martin la amee ca diwaanub Njurub ca Siin du ñàkk ñu dellu siwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar ak Aminata Goudiaby ma ñu toggal ca diggante Siin ak Saloum. ñu wéyal xibaar yi wax ci leneen muy levée du corps bu Abdoulaye Néné Cissé amal nañ ko tey ji ci àljuma ji ci hôpital Le Dantec la ki fi nekkoon doomu médiateur de la République ci Amérique lañu ko faat tey ji ci suba gi nag yëkkati nañ ko ay xasaayit jàngal ko alxuraan ca levée du corps ba waaye itam waajuram yëkkati ay kàddu lu ci mën a am ne ñu ibbi nañu ab enquête ca Touba Mbacké ca Baqiya lañ ko fas yéene jébbale boromam Cheikh Diop moo fa xëy teewal télévision Futurs Médias ànd ci ak Pape Sangone Mbaye. xasida yi Serigne Touba Xaadimu Rasuul yi ñu daldi ko fi yëkkati ngir gunge ko ci këram gu mujj fili tiis dong lañu fi nemmeeku ay témoignages yu ñu yëkkati daldi koy jëmale ci jëmm ji. noonu la ko yàlla tudde boobu waxtoom jot na. Il avait rendez-vous avec la mort. Il avait rendez-vous avec la mort. Il fallait qu'il pousse à son dernier souffle. Il fallait qu'on puisse tout mettre en œuvre pour qu'on nous le ramène dans un cercueil. Alors que pour un garçon solide, je peux vous assurer qu'il en était un. Pour un garçon courageux, je peux vous assurer qu'il en était un. Pour un garçon rompu aux techniques de combat, je peux vous assurer qu'il en était un. waaye bu suñu borom dogalee ak loo mënti mel ak loo mënti toll ak loo mënti am ak loo mënti xam nii rek. doom ci médiateur de la République ñu daal di koy faat ci réew bu États-Unis mu doon ab génn àdduna bu doy waar. Alioune bu la lii dalee dal na réew mi yëpp ndax mbokku réew mi yëpp nga xaritu réew mi ñëpp nga. ci yàlla lañ jóge di ca dellu ki génn àdduna sunu doom la. ndax ki ko jur sunu xarita sunu mbokku taalibe la sénégalais bu baax la doomam sunu dooma yàlla def na mu nekk États-Unis ba nattu dal ko fa mu génn àdduna ci ni mu génne àdduna mu touché sénégalais yépp dund ak dee ñoo ànd waaye ñëpp xam nañ ne lu metti la donc lii daf ñuy delloo toujours sunu xel ci sunu borom ak ci li nga xam ne moom moo war a doon kenn ku nekk relation yi nga war a am ak sa bopp sa mbokk ci àdduna bi. di ko jaale suñu frère Alioune Badara Cissé xam na ne moom kenn yéenewu ko lu mel nii wante xam nañu ni itam dinañu fekk ci moom mat gu mat sëkk.
doomi aadama yi nga xam ne dañuy génn àddina ci anam bu doy waar ci foo xamante ni du seen dëkk lii lee di gën di bari ba tax ñiy sekk langu politique bi di sàkku rek ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di décideurs yi ñu daal di gën a làbbali li nga xam ne moom moo di wàllu kaaraange gi. ñi ngi rey ñi ngi fetal Amérique seconde yu ne balle perdue dana rey ay nit yeneen réew yi yu mel noonu ma nga fay am terrorisme djihadisme ak yu mel noonu léegi yan loi la ñu war a jël di ko appliquer ba yooyu violence yooyu mën a wàññiku ci àdduna bi moom la ñu war a seet. taxawaayu nguuru Sénégal mooy kenn ku ne mu mën a sàmmanteeg yow ak yelleef te loolu dinañ ci gën a taxaw bu baax a baax ndax du lu ñëw rek nga mën koo dékku wala nga mën ko prévoir. Abdoulaye Néné Cissé ñu daal di koy faat ci lu tombeek bésu juddoom doomu Alioune Badara Cissé bile nekkoon ci armée américaine bi moom mi dinañ ko yóbbu ca sëkk yu Touba waaye laata loolu ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi nekk ci États-Unis daal di ubbi ab enquête ngir rek ñu mën a xam ki sabab lu ni mel. Cheikh Diop Abdoulaye Néné Cissé yàlla na suufu bàq ya woyof ci kawam borom bi jéggal ko bépp bàkkaar ci barke borom Touba mi mu yaakaaroon te itam muy seen sëriñ njaboot gi yëpp télévision Futurs Médias encore une fois di massawu médiateur de la République di Alioune Badara Cissé ak Sénégal yëpp. ñu wéyal xibaaru diggu bëccëg gi wax ci leneen mu itam coppite ci lu jëm ci wàllum ndox mi ci kaw gi kuréel gi lëkkale ñi yore ak itam yëngatu ci wàllum forage amal nañu ab daje ca Njàmbur foofu ci Louga lañu wax mooy coppite ya dafa indi lajj bokk na ca la tax ñu wax ko jafe-jafe ndox mi ñu nemmeeku ci kaw gi dañuy teewlu Cheikh Wagne moo jiite fédération nationale bi ay kàddoom ki ko taataan di ki toogal télévision Futurs Médias ca Louga loo ak li ko wër turam di Thierno Fall. manquement yi mooy opérateur yi nga xam ne dañoo ñëw fekk fi ay travailleurs d'ailleurs dans le premier mooy le type de contrat yi nga xam ne ñoom lañ doon proposer les travailleurs nekkul des contrats décents loolu doon benn mais ñaareel bi biñ leen bàyyee ñu doxal dañuy joxe le carburant à compte-gouttes un forage boo xam ne day fonctionner avec 80 litres de carburant nga dawal sa oto Thiès ba foofa ñëw jox ko 40 litres bala ngaa yeggaat Thiès 40 litres yi jeex nga war a retourner waat ñëw. manque d'organisation boobu ak cacophonie boobu moo tax population yi ñi ngi doon ñàkk ndox am na sax forage yoo xam ne Senelec souvent da leen di couper parce que opérateur bi nga xam ne moo yore forage bi à la fin du mois wax dëgg yàlla du mën a fay beneen bi aussi mooy licenciement abusif yooyu wax dëgg yàlla alors que ñu nekkoon ay travailleurs yoo xam ne dañ fi nekkoon je crois que bu fekkee ne am na lu bees dafa ñëw daf leen war a yokk mais waruñu leen mën a xañ nga xam ne ñoo xam ne dañuy toog 5 mois jotuñu salaire wax dëgg yàlla loolu aussi je crois musul am ci liggéeyu forage. li ñuy xelal état mooy de toute façon am nañ suñuy xalaat te yaakaar nañ suñu xalaat yooyu bu ñu dégloo dina doon njëriñu réew mi wax dëgg yàlla pare nañ pour joxe ko. hôpital général Grand Yoff soppi nañu aw turam léegi ñu ngi koy woowee hôpital Idrissa Pouye bu leen fàttalikoo nag professeur Idrissa Pouye bokk na ca ñu def liggéey bu mucc ayib wala sax nee ñu moom moo taxawal boobu hôpital lu ci mën a am kilifa yi demoon nañu fekke gi xew-xew boobu bile mu tombe nag ak ay unité yu bees yu ñu fa indi bokk na ci lu jëm ci wàllum cardiologie interventionnelle mu soxal lu jëm ci jàngoroy xol ndaje mi ki ko teewoon di jëwriñ bu ñu dénk wàllum wérgu yaram ci teewaayu Fatimata Touré la ak Modou Diop. hôpital CTO ñu daal di koy dippeewaat hôpital général bu Grand Yoff tey nag mu daal di soppi tur ki nga xam ne sax moo ko taxawal di Idrissa Pouye la ñu dippee hôpital boobee moom nag mu taxawaloon ko ci atum 1989 tey nag coppite tur boobee doon li nga xam ni daf ko mérité bu ñu sukkandikoo ci kàddu ministre de la santé. hôpital bi bu doon nit dañu wax ne moom moo ko indi si àdduna mooy le professeur Idrissa Pouye. décision boobu nag décision président de la république ñoo ko jël ci conseil des ministres ba le passé ñu war a ñëw tey matérialiser may wax ne nag ki ñu tudde hôpital bi wax nañ jaar-jaaram wax nañ jàmbaaram wax nañ bas-basam. mu daati profité ci occasion bile moom ministre bi daati rek inauguré li ñu naan unité d'angiographie et de cardiologie interventionnelle. li ñu fi inauguré tey muy machine boo xamante ne machine bu am solo war a jëm si ñuy faj mbirum cardiaque
machine boo xamante ne 800 millions la jar ñoom ñu lëkkaloo ak société générale ba indi ko fi xaaruñu budget état bi ma leen di féliciter si loolu bu baax aussi kon tey mën naa wax ne bés la boo xamante ne bés bu mag fii si hôpital général Idrissa Pouye. ci moment bu am solo boobee nag personnelu hôpital bi yëpp daal nañu teewoon Abdoulaye Diouf Sarr nag daal di profité ci occasion bi di leen ñaaxaat rek ñu gën a toppatoo aji feebar gi. ma leen di ñaax pour que désormais saa yu ñu duggee si hôpital bi rek ñu xalaat fi ñu ko tuddee pour mën a taxaw pour que hôpital bi ñu mën fi def liggéey bu mucc ayib. xarit jege ñaale waaye tamit ñi nga xam ni professeur Idrissa Pouye jot na leen jàngal ñëpp teewu nañu ci cérémonie bi lee tey nag bu ñu sukkandikoo ci cadre ministre de la santé président Macky Sall ñaari projet yi nga xam ne bëggoon na ko fële ci hôpital bu Grand Yoff mujj nañ ko concrétiser. Fatima Touré ñu sant la gërëm la wax ci leneen muy gàmm ak Medina Baye ñu jàpp ko weeru novembre bi nu dëkkmal ñuy toppatoo nag lu jëm ci wàllum organisation bi muy xew-xew bu am solo boobu ñoom nag amal nañu am ndaje seq ko ak jëwriñ bi ñu dénk wàllum biir réew mi Aly Ngouille Ndiaye dalal seeni xel ne bépp matukaay dinañ ko jël ba yépp yemb ay setu géey ba Ababacar Camara. ab ndaje la diggante comité d'organisation ak yi di autorité yi ngir wàcc li nga xamante ne moo di gàmmu Medina Baye mu nekk ab ndaje boo xamante ne ñoom ñee daal di nañ rek waxtaan ci préoccupation yi nga xamante ne moom la comité boobu lay am. préfet dajale na COMAF ak entreprise yi nga xam ne yi ak administration yi nga xam ne dañ fi war a yëngatu yi mu paree gouverneur bi def na également rencontre ak ñoom. donc yenn points yi nga xam ne peut-être tëwoon na leen mooy points yi nga xam ne bi ñëwee fii wax nañu ko. kii di ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye di dalal rek xel ñi nga xamante ne ñoo di comité d'organisation ay saafara dina am rek ci seen i préoccupation. suñu intervention ak sollicitation yi ñu def yenn responsable administration yi ciy yëngatu am nañu ay solutions yu ñu trouvé donc en gros yaakaar nañ daal que ne gàmmu bi ñuy dëgmal bu neexee yàlla dinañ ci dem ak condition yu gën mooy suñu yéene li nga xam ne moom lañ ci demee woon daaw. loolee dal xel ci ki nga xamante ne moo yor kàddu commission boobule. xel bu dal lool ci waxtaan bi nga xam ne def nañ ko tey muy loo xam ne tëj na ay waxtaan yu bëri yoo xam ne jiitoon na ca Kaolack COMAF nekk ci ànd ak tim dimbalanteeg Ansaarud-Din bañ agsi tey jii alhamdulilah la nga xam ne posé woon nañ ko muy ay problèmes yi nga xam ne ragal nañ ne mën naa jafeel nekki ni gàmmukat bi lépp luñ ci teg ci kanam ministre bi dëgg-dëgg jàngat na ko teg na ko ci loxo ñi nga xam ne tim ñoo ko war a wéyalee te ñoom ñëpp tim joxe nañ seen kàddu ne dañ ko wéyalee comme niñ ko bëggee. ñoom ñee nar a amalaat beneen réunion ngir gën a sabab li nga xamante ne moo di décision yu ñu jot a jël ci CRD boobule gàmmu Medina Baye édition 2019 nekk nag le talibé Maulana Cheikh Ibrahima Niass di xaar bu baax. gàmmu Medina Baye. Aïssatou Gueye Ba ñu sant la gërëm la wax ci aj Makka 2019 délégation générale bi ñu dénk lu jëm ci wàllum aj gi ne juróom-ñetti bakkan ñoo des foofe ca bërëb bu sell ba la ñu wax rek nee ñu daal lu jëm ci ujaat ci am na ay jafe-jafe yoo xam ne wax nañ ko lu ci mën a am délégation générale bi nag rafetlu ren ji nañu taxawalee liggéey ba moom Abdoul Aziz Kébé ak ñamu àndal amal nañu am ndaje waxtaanee aj Makka gi ñu doon amal ca Makkatal Mukarram ziyaara ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy dem ca Mbuur fekki fa Abdourahmane Diallo mu ànd ci ak Mamadou Gueye. ci fukki junni sénégalais yi nga xam ni ñoom ñoo demoon màkk ci atum 2019 juróom-ñeenti fukk ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeenti fukk ak ñaar ñoom ñoo dellu siwaat te dara dalu leen bu ñu sukkandiku ci délégué général pèlerinage à la Mecque. Sénégal ren def naa ni juróom-ñetti nit ci su fekkee juumuma su fekkee sama xel naxuma des nañu ca baytullaahil haram Makkatal Mukarram dund ak dee ci loxo yàlla la nekk sunu borom moo ko moom waaye itam doomu aadama la yàlla may mu war a jëfandikoo xam-xamam war a jëfandikoo am xelam ba pare fagaru ngir li nga xam ne mën na sabab dund ci li nit xam ak li nga xam ne mën na sabab dee ci li nit xam mu taxaw ca lan mooy taxawaayam. teewul Abdou Aziz Kébé di xamle ni xaj 2019 bi jaar na yoon. coppite bi ñu njëkk a indi ci aj gi moom mooy li ñuy tuddee portail national
ndax dafay tax nit ki dafay wàññi demam ak dikkam wàññi kayit gi et cetera. ñaareel bi nga xamante ni lu ñu wax ni ay coppite la du ñu indi moom mooy ñu taxawal benn kuréel boo xamante ni dafay boole délégation générale ak ñoo xam ne dañuy jóge ci privé yi ngir ñu saytu affaire lekk bi à Mouna et à Arafat. waaye délégation générale bi nangu ni tamit am na ay jafe-jafe yu ndaw. bokk na ci tawat yi dëkkiin wi maanaam bu ñuy wàcc si dinañuy xaw a toog diir bu xaw a yàgg balaa ñuy dugg ci seeni nekk. bokkoon na ci li ñu daan tawat wàññeeku na bu baax a baax mooy kaar yi ñu daan dugg di jógee Makka di jógee Madina di dem Makka da daan màggat di paan ci yoon wi. bokk na tam ci li ñuy tawat te loolu yi tamit dëgg la. mooy bagage yi di nga xam ne dañuy réer bu ñuy soog a ñëw. délégation générale bu pèlerinage à la Mecque di xamle ni xayma gii ñuy def day tax ñu mën a gën a waajal demi Makka 2020 bi. Abdourahmane Diallo jërëjëf ñu wax nag ibbiteb ñeenteelub ndaje bu nu jagleel Africa ca centre conférence internationale Abdou Diouf ba ca Diamniadio la woon lu ëpp junni doomu aadama bokk nañ ci loolu nag dina tax nguur gi ak secteur privé bi daal di nag def ay jéego yu am solo ci wàllum investissement bu nu sukkandikoo ci directeur général bu APIX ci noonu dañuy teewlu Mountaga Sy kàddu yi Ousseynou Thiam ak Bamba Samb ñoo ko taataan. mooy 2019-2024 ci la ñu invité secteur privé ñu yor seen i koppar war a ñëw mëttali yéene Sénégal yéene président Macky Sall di développer suñu réew ci wàllu énergie ci wàllu infrastructure ci wàllu santé ci wàllu agriculture et ci wàllu technologie de l'information et de la communication lii la ñu amoon tey ci waxtaan ak secteur privé ci ñaari fan yi ñëw dinañu waxtaan seen biir waxtaan ak administration yi lii la ñu amoon tey pour ñaari fan yi ñëw woon secteur privé projet wu Sénégal ñu ñëw bokk ak état du Sénégal ñu développé ko gis ngeen Sénégal am na ay poñ yu bëri lu toll ni 18 places nga gagné ko ci rang doing business ci wàllu monde par banque mondiale moo koy évaluer loolu ngëneel la ça veut dire que Sénégal am nañu gis-gis bu wóor gis-gis bu sell décision bu ñu jël day impacter la façon de faire des affaires au Sénégal. ñu wax ci rapport 2020 bu Doing Business Sénégal nag ñu ne gagné na fukki place ak juróom-ñett ci lu jëm ci wàllum koom ndaxte mi ngi woon ci téeméer ak ñeent fukk ak benneelu place bi jóge na fa dem ca kanam jël téeméer ak ñaar fukk ak ñetteelu place bi lu ci mën a am nag nee ñu nag mbir mi daal am na ci ay jafe-jafe wala bokk am na ci lees war a xoolaat lu ci mel ne lu jëm nag ci politique bi ñu mën a taxawal ngir gën a aar ak saytu investissement yi rapport bi nag dañ ko doon fësal ci Ndakaaru lu ci mën a am daañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. ñu wax ci leneen muy ñi fekk baax Guinée Bissau Gambie ak Sénégal ña nga nag ca Ziguinchor di fa amal lël bu yël boobu nag lëlub ñaari fan la ngir xool naka dañuy def ba ñetti réew yi boole seen doole fexe rek ba ñi nga xam ne ñoom ñooy fekk baax ci yooyu le réew mën a dem ak dikk wala bokk seen jënd ak jaay ak seen tukkeeg yu ne mel te duna am benn jafe-jafe dañuy teewlu docteur Cheikh Tidiane Dièye kàddu yi Boubacar Diassi la ko dekk. tey nag ñu ñëw fii dajale fi Sénégal Gambie ak Guinée Bissau dajale ñi nga xam ne ñooy béykat yi dajale fi commerçant yi dajale fi industriel yi mais également administration ñetti réew yi wër leen police wër leen gendarmerie wër leen douane wër leen ñëpp pour ñu waxtaane loolu xool naka la ñuy def ba lii nga xam ne moom la ñuy produire muy meññe fii ci ñetti réew yi naka lañ ko fii mën a transformer ci ay usines ay unités industrielles ba nga xam ne dinañ ko mën a jaay fii ci sous-région bi waaye itam jaay ko bitim réew bi si topp ñu xool naka la ñuy def ba nga ñi nga xam ne ñooy acteurs yi maanaam surtout femmes yi ak xale yi ñu dugal leen ci liggéey boobu ba ñu mën a nekk ay acteurs yu baax yoo xam ne ñoom it dinañ xam nu ñuy produire ak nu ñuy jaayee waaye boo produire tamit te amuloo yoon yoo koy yóbboo wala circulation bi demeewul ni mu war a demee dafay am sooxe loolu itam ñu ciy liggéey ak administration publique yu ñetti réew yi pour xam naka la ñuy def ba production yi ak nit ñi mën a circuler facilement dem ci marché yi nit ñi mën cee am njëriñ jaay mën cee am li ñuy wax création de richesse dañu conceptualiser maanaam dañu tëgg benn concept boo xam ne mu ngi tudd SEGA bi Sénégal Gambie Guinée Bissau ñu siy liggéey ay at a ngi nii pour xool fii ci sous-région bi naka lay nekkee barab boo xam ni lu fi nekk rek dañ ko fi expérimenter muy di exemple lu ñu ci jëlee ci lu baax ñu yóbbu ko ci wàllu CEDEAO won leen ko ni leen am na fu mu doxee bu ñu jógee ci CEDEAO yóbbu ko ci niveau Union africaine boobu itam ñu won leen
bu dellu si ci Ndakaaru wax ci front bi aar constitution da nee nañu daanu amal am ndaje ñeenti fan ci weeru novembre fii ngir rek wax àddina wërngal këpp ñu xeex ba Alpha Condé di président bu Guinée bañ a am lii di ñetteelu mandat ñoom front bi nag nee ñu Y'en a marre ak FRAPP France dégage ñoo leen di jàppale ci seenu xeex Mohamed Samb Ababacar Camara. ànduñu benn yoon ak képp kuy laal ci constitution bi loolee moo di xeexu FNDC Y'en a marre FRAPP France dégage ñoom nag ñu nekk di dooleel ñi nga xamante ni si ñooy aar wàllum constitution bi sa Guinée lii nag ngir mun a xeex ak Alpha Condé ba du fa amal ñetteelu mandat. bi suñu nekk moo commencé lakk ndax bu Guinée tàkkee ñun sénégalais yi duñ ci mucc bi Ebola amee woon Guinée ñun waa Sénégal yépp a jugoon taxaw ci jaaxle naan ndax Ebola bi du fi duggam du fi dugg. xam leen ne beneen Ebola am na Guinée waaye Condé la sant te Ebola boobu buñ ko fa bàyyee ba mu màgg fa ñun sénégalais yi duñ ci mucc. préfet bu Ndakaaru gannaaw ba nga xamante ni si dafa gàntal manifestation bu FNDC fii ci Ndakaaru kii di Guy Marius Sagna di ko ñaawlu. Écoutez, vous n'êtes pas ici chez vous, vous n'aurez pas d'autorisation. moom préfet bi nag ba muy gàntal bi lee marche lim leen wax moo di dëkku leen fi gannaaw nag Alpha Condé moo leen di tere boobu le droit loolu du ngeen ko mën a am fii ci Sénégal loolu nag ñun ñi ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax rafetlu wuñ ko benn yoon. Nous dénonçons énergiquement la posture du préfet de Dakar. ab daje bu mag nag daañu ko amal fii ci Ndakaaru ngir mën a fësal seeni naqar ci li nga xamante ni si moom la Alpha Condé bëgg a amal foofu ca Guinée ba tax na nag FNDC di laaj rek moom Alpha Condé mu jóge ci réew mi laata 2020. ñun ñëpp ñu booloo le 2 novembre prochain samedi 2 novembre à partir de 16h ñu dem place de l'Obélisque dox ba buntu RTS ci jàmm ak dal pour wane ne li xew Guinée jaaxal nañu. te lu xew Guinée buñ ko bàyyee liy ramte ñag ba la jëm. kaaraange gi waaye itamit ak yelleefi doomu aadama yi foofu ca Guinée dañu ko salfaañe loole moo di kàddu FNDC ñoom force vive ya nekk foofu ca Guinée ak ñi nekk fii ci Sénégal ñoom ñëpp nag ànd nañu taxaw temm ngir rek luy aar ñi nga xamante ni si ñoo di waa Guinée. tàggat yaram dañu dem ca Fuladu xam ngeen ne nag coupe du maire gëjës na ko fa taxawal bokk na ca la ko sooxee Fanta Siro gi dox diggante ndaw yi nag nangu na noo joxante loxo ngir amal boobee ndaje ci teewaayu Abdoulaye Diallo la. ca gox yu bari yu diwaanu Kolda daanaka kenn jongantewu fa ngir coupe du maire ñàkk déggoo bi xew diggante ndaw yi ci tàggat yaram bu nawetaan moo waral li ni mel nan la ñuy fexe ba ñooñu doon benn mooy li jaraf yu bare di liggéey naka noonu ca Vélingara. Il y a quelques mois on disait que c'était pas. ay weer ci ginnaaw kenn xalaatul woon lu mel ni ngir xaajalu gu rëy gu ne xewoon ca diggante ndaw yi li ma si gën a rafetlu te mu doon mbégte gu rëy ci man mooy ne coupe du maire bi moo tax ba yooyee ndaw juboowaat te ñu nekk benn ñaar fukk ak juróom-ñetti ASC ñoo doon jongante te ñaar si ñoom dem final waaye kenn ci ñoom ñàkkul tey Vélingara moo gagné ndaw Vélingara yi ñoo gagné. moo waral ci turu askanu Vélingara yëpp ci turu sama collègue éli yu jóge fu ne ci réew mi maa ngi jaajëfal mboolem ndaw bu Vélingara. Je félicite la jeunesse de Vélingara commune et département. ñoo ngi sakku ndax jàmm bi ni mel wéy ca seen bépp gox goxaat. Nous allons faire en sorte que incha allah l'année prochaine soit meilleure que cette année. dinañu def suñu kéemtulaay kattan ngir bu déwén bi dàqu bu ren ji dañoo jàpp ne comme affaire ndaw la woon moo taxoon ñu leen doon seetaan waaye finalement dañoo gis ne il fallait que ñu impliqué wu organiser leen jàppale leen te ñu yokk suñu ndimbal ci ñoom te ñu def yeneen proposition ngir xool lan moo ñu tax a am résultat yi ni mel. marché de ce qui nous a amené ce succès pour quand même faire plus. ca ab stade municipal bu fees dell la xew-xew bi amee te gis nañ fa teewaayu président du groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar le questeur Awa Niang le président de la commission des finances et du budget bu assemblée nationale Seydou Diouf le député maire bu Bambilor ak bu Koupentoum ak yeneen personnalité nationale jarafu Vélingara moo saisir bi la occasion ngir ñaax mboolem ndaw yu Vélingara ndax ñu gën a góorgóorlu ñuy mbubboo jàmm tey weyal jàmm fépp fi ñu manti nekk ndax yaakaar bi askan wi yaakaar ci ñoom ëllëg boobee yaakaar mën a antu
Abdoulaye Diallo jërëjëf yegsi nañ ci ponk bu mu julli ci yenn kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf garde des sceaux ministre de la justice maître Malick Sall xëy na di wax bay becci loxo yi ci xët mu njëkk l'Observateur ubbil yéenekaay bi la mu njëkk a xamle moo di ubbi nañu enquête ci mbiri Karim Wade am na ab comité bu ñu samp ngir mu waajal ab tontu boo xam ne bu ko defee bu noppi dañu koy yónnee comité droit de l'homme bu Nations Unies ne ko lii mooy taxawaayu Sénégal ci dossier bu Karim Wade Moustapha Ka ak Samba Ndiaye Seck yi doon waxi ñu réhabilité Karim Wade ci droit am ba tax ñu dàq leen ministre de la justice maître Malick Sall nee na ñoom ñaar ñi def loolee bu ñu leen dàquloon sax dañuy bàyyil seen bopp journaliste l'Observateur yi ne ko ba président Macky Sall déggee wax ji nu mu def mu ne leen amu ci lu ko neex kontaanul li mu jàppoon sax mooy wax ji du dëgg man mii maa ko xamal ne dëgg la gaa ñi laaj ko xalaatam ci coowal troisième mandat bu président Macky Sall bi ñuy jaaba jonge ci réew mi maître Malick Sall ne leen sama wareef du toog fii di wax ak waxtaane troisième mandat bu Macky Sall li mu mën a wax war caa wax te wax ca l'Observateur wax nañu ne mooy mbirum kaso bi ñuy tabax ci Sébi Xotaan ministre bi nee na semaine bii di ñëw dinañu jël lu toll ci juróomi téeméeri détenu transféré leen fa waxi justice ba léegi ak Maram ak Birane mu di Abdoul Mbaye ak jabaram jawoon Aminata Diak libération nee nañu ñoom ñaar altine ji di ñëw ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru octobre danañu taxawaat ca kanamu tribunal coowal téeméeri million lañ fay réglé ji yoon dana Abdoul Mbaye na jox Aminata Diak juróom fukki million nu mu gën a gaawe su bëggee ñu dakkal poursuite yi loolee nag la Abdoul Mbaye fasuta yéene def ba tax mu dugalaat weneen këyit mu dib ab référé ca yoon moom Abdoul Mbaye neexi tubaab njiital parti acte premier ministre du Sénégal ba woon la tribune mi ngi ñuy xamal ne mook ñi mu àndal ci kuréel gii di congrès renaissance démocratique démb bi ñuy daje ci seen biir ngir doon wax seen xalaat ci tolluwaayu réew mi ca ndajama daal nañu fa bu baax a baax Macky Sall ak nguuram ci jamono joojeet yéene kay la tribune mi ngi ñuy xamal ne ñoom Idrissa Seck ak Alaaji Malick Gakou ak compagnie am na lu ñuy wàcc Le Quotidien ne ko ab cadre de concertation moom la ñuy waajal moom la ñu bëgg a taxawal mu dajale ay kàngami politique yu fara ci opposition bi gis nañu ci Idrissa Seck gis ca professeur Issa Sall maître Madické Niang Alaaji Malick Gakou Pape Diop ak Agibou Soumaré beneen front la bu nar a juddooti ci kujjeg politique gi sursuwaa nañu waa CRD mu di congrès renaissance démocratique sàkku nañu ci askan wi ñu daas fanaanal ngir su fi Macky Sall bëggee waxi troisième mandat ñu ñàkkante ko ak moom Macky Sall enquête dina kay mi ngi ñuy xamal ne ci ay calcul yu mag te rëy ci la nekk ngir xool ana nan lay def ba 2022 mu boole élection locale yeeg yu législatif yi def ko muy benn li fi maître Aïssata Tall Sall junjoon ba ñu génnee ci wotey présidentielle yi xalaat boobee gaañ a dàquñu ko journal enquête gis ne mbirum troisième mandat bi ak coow li ci tàmbale laxasu xaat moo nar a jaxase carte gi maître Djibril War toj na dëkk bi tijjil Vox Populi moom président école du parti APR dafa gis ne komplokat yi ci nguur gi seeni pexe mooy bëgg fi indiwaat beneen génération du concret moom la ñu fi bëgg a dekkal moo waral muy xamle ne duñu nangu APR di doon ab àll bu ñuy dajale ay bukki ak ay lu yu fuqale yu dul suur mukk duñu nangu it suñu parti bi di doon foo xam ne defkati ñaawteef yéeg jalgatikat yéeg ñu gëmul dara ñi fa la ñuy teere ñu teere ji ci mbirum soxna Aïda Diallo Le Quotidien nee nañu ginnaaw ba mu tuubee li mu def jéggalu xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xalifa bi jéggal na ko Vox Populi nañu ba noppi nag xamal ko ne ko bëggatu koo gis muy def dara lu l'islam àndul baalu woroo ak njàngaleem Serigne Touba li xew ginnaaw ba soxna Aïda Diallo jéggaloo ak ni mbiri demee ba xalifa bi jéggal ko L'Observateur mi ngi ñu koy nittali Libération nañu moom soxna Aïda Diallo bu ñu moytuwul gàmmug ren gi du ko fi fekk bitim réew la ko nar a fekk ndax soxna si fas na yéene gàddaay génn réew mi ngir bëgg ñu fàtte ko ñi ñu waroon a fàtte leen fësal nañu seen naqaru xol ñoo ngi ci la Sénégal yi mu di jigéen ñi nekk ci réew mi te amee cancer du sein am na ci ñoom ñoo xam ne coono bu dul jeex li ñuy dund bokk na ci ndaw si di Victoria Lopez nee na waa las moom bi mu amee cancer du sein jëkkëram ci boppam moo ko njëkk abandonné keneen di Marie Fall toll ci juróom fukki at ak juróom-ñeent mi ngi xam ne ci journal bi ne bi mu amee cancer du sein ay dëkkandoom dañoo yaakaaroon ne dafa sida Anita Fall bokk moom it ci jigéen ñi amee cancer du sein ci réew mi am lu toll ci juróom fukki at ak juróom mi ngi wax ci yéenekaay bi ne leex na ko ne dafay dee. Mouhamed Ndiaye ñu sant la gërëm la sant leneen tamit ci safo bi ak kóolute bi dig leen daje ngoon ci kàttanu yàlla jërë ak ngeen jëf ci seen cofeel jaa ngeen jëf ci seen safo ak seen kóolute du ñu tay di ko wax desandi leen ak suñuy programme yendu jàmm